ñu ngi leen ziare bu baax image bi nga xam ni dafa jëru polémique ci diggante Antoine Diome ak Jibril tonton Jibi yaakaar naa ok ki nga xam ne protocole Ousmane Sonko bon lii nag kenn ku nekk sañ na ko ku nekk sañ nga am sa am di jàmm bu ngeen gisante nga kaf ak moom reetaan ak moom waaye nag am na loo xam ni su fekkee da nga fare foo xam ne si fa nga fare ak ca kañ na xamee dafa am ay adversaires yu siiw yu ñu xam yow adversaire yooyu même bu leen bañ bu leen bunduxate bu leen def dara bu leen jàppal dara ci sa xol wante yenn jaxasoo yi ci kaw nga xam ni jaxasoog sa adversaire patron ngeen jaxasoo mën na am xel yu mu lëmbaaje tuuti ba nga xam ne si kenn ku nekk war na koy moytu gi nag du moytu da ngay bañ kooka wala da nga koy wax lu ñaaw wala da nga koy def dara non da ngay moytu ngeen jaxasoo physiquement comme ça nit ñi di leen gis ngeen di jaxasoo parce que am na yu ci mën a juddoo sa adversaire u patron boo jaxasoo ak moom ba ñëpp xam ne jaxasoo nga ak moom ëllëg lu xew ca sa patron ba xel yi di xalaat ni kan moo ko fi war a mën a dugal mu jóge ca biti dugg ci sa patron nit ñëpp gisoon image boobu noonu seen xel foofu lay dem moo tax loolu foofu la war a jara moytoo ci physique bi nga xam ne nit ñi di la gis loo xam ne nag da ngeen ko seq ci seen wàllu biir noonu te jëmul ci lenn luy xajamal sa diggante ak sa patron loolu dara nekku ci am na solo nit kenn waru koo bañ rawatina sa mbokkum julit donc mbir yi daal man loolu laa ci am comme ab jàngat polémique bi fi mu àgg na xëy na li ma ci xalaat nii loolu la ci nit ñi di bañal kii di tonton Jibi mais loolu tamit lu mat a bàyyi xel la Jibi voilà yu mel noonu moom nit ki war na ko mën a moytu amul benn problème nag wante li ma la wax nii mën na koo jur te képp kuy liggéey am sa patron war nga moytu sa adversaire patron ñu leen di gis si yéen ñaar ngeen di billeeke benn ci biti nii kenn ku nekk di leen gis parce que loolu war na ma day teyal yenn xel yi te xel mu teyal tamit normal na mu teyal ko parce que image bi moo teylu xel donc lii moo ci nekkoon li nga xam ne moom laa ci bëggoon a wax di leen jaajëfal asalaamaaleykum